nuyu naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse tel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay si mu leex yi gon jox ma wax la li xew ci réew mi kon sunu gaal gi yëgle kaay gi ne ay ñun fu nu jëm koy ñaanal jàmm fii ak àjjuma ci guddi ci jëmi boppam jàmm ak salaam am ci li nga xamante ni moo di élection yi lée ak lu mën a xew ak lu mu tartar ak lu yuuxoo beeg tàccu beeg rajloo gi di bari àjjuma ci guddi moom campagne électorale yi jeex tàkk ci réew mi kon sunu gaal ak lu mën a xew àjjuma ci guddi bu minuit jotee mu jeex yëgle kaay gi naan maan violence bu fata taraj moo am ca marché bu soor ca Ndar kaay gi naan maan benn waa ci jëmi boppam la ñu fekk ca bitigam wulli ko wullee ba mu nuy walee njaay waay deret génn na ci sonko rek yëgle kaay gi naan maan ñu daal di fay def nii waa ji yëgle kaay gi naan maan moom ci jëmi boppam ubbi las yëgle kaay gi de gii photo mu ma tegal ci table ji moo yéeme te doy waar ci xëtëb mu njëkk waaja na loxo ba daa xuttiku traite te naan violence électorale à Saint-Louis ça dégénère las yëgle kaay ko xamle le temps mooy quotidien yëgle kaay naan maan genn agression gu yes peq laa la wax contre Pastef ca Saint-Louis tax Ousmane Sonko nag mer ba futu ubbil yéene kaay bi Sonko yëkkati na ay kàddu de moom rancé na ba mu jekk laa la wax ci ay troalam lépp lu jëm ci wàllum masla wàllum lemm ak nooyal ak leewal ak yërmande ka xam lu ñuy xool ak lu dul xool moom Ousmane Sonko ne doxatul ci lool nag fi mu toll nii tembe xam nga lu mu fësal génn ko mooy gatsa gi ci jëmi boppam moom la woote amatul masla amatul baalante amatul raayante te mooy ko yëgle kaay naan man Sonko mer na sulli na waay sulli na gatsa ga mu suuloon kaay naan maan fi toll nii kenn dem kay Sonko ci jëm boppam ma ngay menacé sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di justice réew mi Jean Baptiste Sonko mi bawul dara ma ngi koy menacé que défier Diomaye Faye yëgle kaay gi naan maan relancé waat li nga xamante ne nag moo di gatsa gi teg ko ca taabal ji yor yëgle kaay naan maan ñoom nag dañoo njort ni ñi ko def du ñenn ñu dul waa sàmm sa kàddu tax nag moom Ousmane Sonko ci jëmi boppam génne lépp lu ko naqari daal di koo wax teg ci taabal ji ba pare nag daal di jër am meram rek siguñu rek ba séenee song nag Barthélémy Dias ak ki ñoñom yow Sonko mer na yëkkati na ay kàddu sax ba dina mañ ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan ko état du faible waaye état du faible yàgg naa laa interpellé am na yu bare yoo xamante ni tey ji buñ ko defoon mbir mi du demee nii dem na ba koy tëkkaleeg Senghor Wade Diouf ba Macky Sall ma nga naan ko li may gis léegi nii ci réew mi askanu sunu gaal dañu koy feeñal ci télé bi ko wax ci rajo bi kenn ñi ma ko woon a def ci jamonoy Senghor kenn ñi ma ko woon a def ci jamonoy Diouf kenn ñi ma ko woon a def ci jamonoy Wade ba ci jamonoy Macky Sall mi fi jóge kenn ñi ma ko woon a def ab état du faible ay Sonko namañ na Diomaye Sonko nag yëkkati ay kàddu ni basta dafa doy jeex na ñetti agression agressé nañ ko Pastef ca Ndakaaru Njaay Jal Joob premier jour campagne waaye du agressé nañ Pastef ca Koungheul ba am kenn ci leader yi koo xamante ne aw loxoom damm na muy Malick Gakou mile tey jii démb waa ñu attaqué waat Pastef ca Saint-Louis ay paaka ki jaasi yooyu Sonko lim na ba lim gërëmaat lacrymogène ba gaañ fa ay xale moom Sonko wax de te nag ma nga naan man en tant que ministre nag di fëgg dënam te naan am naa droit ni ministre de la justice pour chiffrer diw mu daal di koo topp dem na sax ba daan Sénégal kii ministre de l'intérieur ministre de la justice ñoom ñëpp maa leen consulter ak ministre bu mën a doon proposé ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye président mu walidé ma nga naan nag ñetti agression zéro arrestation lii nag fayitu état dëgg la te nag ne ministre waxul ci lool de candidat Ousmane Sonko ci jëmi boppam moo wax moom Ousmane Sonko Ousmane Sonko yekk na lu mel ni katame ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias dem na bay tudd baayam ay ñun fu nu jëm Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu naan ñii nag dootuñu campagne ci réew mi gat sa jeexul ci réew mi déedéet l'observateur yëgle kaay naan man gat sa Ousmane Sonko ci jëmi boppam vengeance la woote te nag nee nañ ko xaar ca buntu kër Barthélémy Dias fa la fa séene amal li nga xamante ni moo di aw campagne am direct news yëgle kaay naan man ci jooju la jamono ki nga xamante ni moo di Amadou Ba waa borom jàmm ak njëriñ ma nga naan Sénégal nag daa soxlawul programme 2050 xam nga ban programme la soxla juuni direct news ni ma bul dem Ousmane Sonko ma ngay wax ci transhumance yi naan déwuma seeti kenn l'informateur quotidien yëgle kaay ñëw dëggal ma nga naan Pastef seetiwul kenn ni ñu def ba gagné présidentielle ñun kese mën nañ koo def ba gagné li nga xam ne moo di législative wowunu kenn ñoo ñëw yëgle kaay bi jox kàddu ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias mu tontu maa la wax lii ma nga naan leen da ngeen a xam ne nag li nga xam ne moo di cohabitation moom day am par force la bañ mu ama tax ngeen bëgg a salfaañe kàddu gi cohabitation day am Barthélémy Dias ak waa sàmm sa kàddu def nag waxtaan génne aw communiqué daan ni Ousmane Sonko mii dafa def li nga xamante ni moo di appel au meurtre en direct ci aw page Facebook am te naan nag na ngeen xam ne lépp lu ñu dal mooma leer nañ koo wax nag ñi nga xamante ni ñoo di communauté internationale beeg ñëpp bàyyiwunu kenn Vox Populi yëgle kaay naan maan ba Ousmane Sonko ne Barthélémy Dias campagne moom jeex na Barthélémy Dias tontu na ni kenn daa mënta dakkal sama campagne ci réew mi Vox Populi naan maan ndax xam nga ni cortège sàmm sa kàddu ci jëmi boppam arrêté nañ leen ci guddi gi booy génn Thiès ca sortie ba les véhicules fouillés des arrestations opérées lii de la wax ala ko wax de saytu nan la nga xamante ni moo di oto ya xoolaat ko Vox Populi yëgle kaay naan maan attention ci virage dangereux bi nga xamante ni dernier virage la léegi mu jeex di ñu bëgg fee nekk di xeex ak xas-xas la Ousmane Sonko génn waat gasta denc mbubum PM mi
ngi génn mbubum candidat bi di Sonko. Le Quotidien yëgle kaay naan maan général Tine yëkkati na ay kaddu daal ne nag dañuy tere mboole seen genn parti wala genn coalition di attaqué geneenu karawaan des koy tere ci dëkk bi ku nu gis mu def ko des na la téye. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay naan maan dernier virage haut risque enquête ni ma gatsa ñëwaat. Libération yëgle kaay naan maan gatsa kay est de retour. Sàmm sa kaddu di interpeller waa communauté internationale Barthélémy Dias naan kenn du teema amal samay campagne électorale. Tribune yëgle kaay naan maan ay karawaan yu nar a daje ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ay waay bu nu wattuwul nag coow mën na faa gën a am violence bu fatte taraj nanu moytu. Le Réveil yëgle kaay naan maan ci joojo la jamono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam ci massacre des Palestiniens bi ci jëmi boppam waa ma ngay dénoncé nag noppi gi nga xamante ni moom la lu ni noppi oni seen partiral gi ci defa ko naqari ba pare nag di accuser Israël moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye 24 heures yëgle kaay naan Jean Baptiste ne nañu fuyee mboole seen cortège yëpp laa la wax bu ñu yaakaar ne ay ngànnaay ca moom rek nañ ko fuyete xool la ca ne ci néew Moustapha Ba bi ba nëgëri kenn sulagu ko yëgle kaay gi naan maan dig ci jëmi boppam démarré na audition ya laaj tey ma nga wootu ki nga xamante ni moo di soxna sax Yacine Sall ba ci jëmi boppam ak ki nga xamante ni moo di Babou Diédhiou ñëpp déglu lañ leen bu nu wattuwul yuuxu dina jibe fu nu ko foogewul ndax xam ngeen ne Sénégal ak Union européenne contrat napp waa ci géej gi nga xamante ni moo amul suñu diggante ak ñoom di le 17 bii lay jeex ndax dañ koy renouveler am déet mbirum Prodac maa ngay gën di leer ban jàpp ci ñaari nit maam may ñaa aw turam ma nga fay benn lu fay feeñ ay waay ñaar ñi duñu feeñ ci weq jiital gi de gi nga xamante ni moom la li am yëgle kaay gi naan man Seydou Sano ak ki nga xamante ni moo di Ismaïla Jacob forfait rëg-rëg du xam ngeen ko rëg-rëg daal ginnaaw daan gi nga xamante ne moom la daan waaji ba nekk champion du monde rëg-rëg yéen le Dakar waa sport la mu xamle mooy rëg-rëg xam nga kan lay défier rëg-rëg yéen xam nga kan lay défier Francis Ngannou men Francis Ngannou yaay rëg-rëg la sa fiit may rek defal de ndax doole jaa ngi fi te kartan gaa ngi fi yàlla baax si ilaatir bu baax rek bësal ma clavier ñu dem ba subaak yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf mbokk yi xarit ak dëkkandoo yi kontaan nañ leen bu baax a baax ci topp gi ak déglu gi ak teewlu gi maa ko digge woon maa ne ku commentaire ma tudd saw tur tey dinaa leen tudd bu xalaas maa waar bi jàllee booster naturel bi am Thiès Info am na booster naturel bi Thiès Info am na ko képp ku ko bëgg rek 78 ngay def 453 48 86 garabu ngóora la goo xamante ni boo ku ko utiliser da lay delloo say 20 ans ak loo màggat baax na daal man ne du ma wax ayca nuyu nañ ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye di leen kontaane waaw ayca ñu dem ci xalaas maa waaru kaa bi ma indi tey waa ji booy bi xamul sax daanaka lu muy wax moom ci jëm boppam fi mu toll nii fii kàddu yi muy wax mi ngi am lu tolloog 20 ans bi muy am 19 ans la dugg ci kaso bi def na fa 11 mois ëpp na ko sax ci li mu wax nee na kaso bi ba mu fa duggee lenn moo ko fa dugal mooy tantaam di jabaru baayam moo ko jiin viol ci koo xamante ni moom ñoom ñaar ñoo bokk baay imagine leen li ma wax tantaam moo ko jiin viol ci ku mu bokkal baay mu dem dugg ci kaso la mu doon dund ca kaso ba lekk ga na mu demeek tëdd ba na mu demeek atte bi ni mu demeek certificat de médical bi ni ko tëjeek lépp damay bàyyi ngeen seetaan ngeen déglu bokk jommeeti naa waaroo gay xalaas maa waru lii de mooy tës mbir mi comme ni ko gars yi xamee rek noonu la demee ko waaw entraînement laa jóge woon benn ngoon ay 20 heures ma ñëw sama gaale ay buum yi ñëw fekk ma ko jàpp ma yóbbu ko waaw police Malika waaw ma yóbbee ma ñëw présenté wu joxe sama âge dugal ma si téysen bi si violon bi quoi waaw ba ñu xëy suba gi seen ma wax yow booy violon lay toppee nice sama rakk lañ ma lii lañ ma accusé ko waaw sama rakk lañ ma accusé ko waaw lañ ma accusé nice waaw ñoo bokk papa waaw lan moo waral ñu accusé la loolu noonu sa rakk dafa am loolu doon seetlu ci kër gi wala dafa am loolu jotee wala jotewuñ dara sekkuñ dara pexey noonu rek jotewuñ dara mosuñu maa bett ak moom tamit nice mais jubóo ngeen yéen ñaar waaw sama rakk la bëtu rakk la xam ne mosoo xoolee nga jékki-jékki ñu yaa ko violé waaw ñu yóbbu la yóbbu ma waaw police Malika waaw bu ñu la yóbbee ndax yóbbu nañu hôpital pour def test non yóbbu ñu ma hôpital de yóbbu ñu ma hôpital de waaw da ngaa ñëw rek ñu la yaa def viol waaw léegi nga def foofu ñaata fan 4 jours 5 jours laa fa am ñu xëy benn jour damay defeere ma dem terminal toog ko ba ay guddi
yóbbu ma central su nga yóbbu central lii nii tribunal 2 jours laa ko def mais ma defee Rebeuss nice ñu defee la Rebeuss. waaw donc Samb nga ne ko. Samb 32 fois rentré Samb 39. waaw waaw d'accord kon bi ngay dem prison boobu yaa ngi am ñaata at. maa ngi am 19 ans 19 ans. waaw ñaata at nga def prison. 11 mois laa ko def 11 mois. waaw d'accord bi nga déggee taxaw juge bi lan la wax ni la moom lañ lay toppee. enquête la ma vidéo woon instruction quoi korop enquête laa dem ba may dawal 3 mois ma dem fekk fa juge bi cabine 2 laa nekkoon quoi mu waxtaan ak man ne ma boo ñu ngi lay toppee viol daal di expliqué mu wax ma ko man defuma yëguma tinduma aba ñu taxaw confrontation mag xale bi ak meram ñu waxtaan foofu juge bi daal di noté lu muy noté avocat yi toog man may yóbbu ne ma booy taxaw moo des. donc sa première taxaw yow dañ la vidéo woon trop. ma vidéo taxaw waaw korop ma vidéo trop dañ la vidéo woon. waaw après avocat yi ñoom taxaw ñu àtte la ñaata. ñu aate ma dañ may acquitté ba may dawal 11 mois la ma aate 11 mois. waaw donc yow say 20 ans ci prison bi nga ko def. waaw waaw ndax da nga daan fooyee ay affaire viol wala di fooyee ay affaire yu ñu musul am man xaw ma loolu ma jàng wàcc laa xam fubali bal ma sonaloon quoi dal waaw donc da nga doon jàng. dama doon jàng waaw fan nga doon jàngee. dama jàng école Serif fii Cité Sonatel quoi léegi sa jàng fan la mujjee. sama jàng laa yàqu instant yi lan moo ko yàq. situation nattu bii natt bi. moo yàq sama jàng quoi d'accord kan moo la accusé loolu. sama tante la sa tante la. sama jabaru papa waaw loolu baax nice moo la accusé di am viol loolu. waaw waaw ndax da nga nekkoon ci kër gi di perturbé wala nga nekk ci kër gi di roubé wala ban genre li nga woon ci kër gi. man kër gi foofu li ma fa doon toog sax bëriwul quoi ndax fa bëri ay détails sumb ñoom suuf lañ dëkk man si kaw laa dëkk waaw man seku ma ak ñoom dara su ma jàngee wàcc waaw maa ngi géej maag samay booy moom la demee seku ma ak ñoom dara jotoo ma ak ñoom dara waaw ñu xëy rek accusé la loolu. nice waaw d'accord fan nga nekkoon nga ne Campenal. maa ngi woon Rebeuss yaa ngi woon Rebeuss. Samet waaw d'accord sa premier guddi biir Rebeuss nga ñëw gis mbooloo moo xam ne mosoo ko gis nan nga ko dundee. waaw affaire yi jaaxal na ma moom trop lu mosul dund ko waa affaire yi métti woon na ba ma demee nag fekk naa sama benn mbokk quoi ku naan bookar moo ma dalal quoi defal ma ñëw toog waxtaan ak moom nice lu teene na waaw si laa xam ne kaso jombul kenn billaay defuma dara moom bëri na ñu fa nekk ñoo xam ne defuñ dara xam lu war a am ko waa lu waroon am rek day am mën na demee waaw lu war a am day am. nice sa premier guddi biir prison nelaw. premier guddee naa nelaw moom affaire yi jaaxaloon na ma trop nelaw bu bari moom dama ñëw gars yi paqueté ma paquetage bu métti sax billaahi paquetage bi comme nan la demee. paquetage mooy paqueté wu nii rek yow sa tànk yi day féetewu ni sa bopp féetewu ndale gars yi jàppale tànk la xëcc keneen indi bopp bi nii sànni tànk yi ndale noonu tànk man paquetage nii la demee da ngay tëdd nii ko waa sa bopp bu féetee ne sa tànk yi ñëw nii gars yi xëcc la tànc la si mbir bi keneen ñëw bopp bi nii tànk yi fële keneen ñëw comme noonu moom ngeen tëddee pendant 11 mois. waaw metti woon na ci wàllu lekk bi biir prison ban ngeen ko doon nekkee. jagaa quoi jagaa yi doon lekk foofu jagaa mooy ration bi quoi waaw bëri na xeet trop baaxul sama bëñ yëpp a yàqu billaahi sa bët yi. sama bëñ yëpp a yàqu ndax lekk bi. billaahi baaxul de foofu waaw tëdd bi ak lekk bi rek tëdd bi foofu baaxul kaso bi fees na kaso boo doon jël 1000 di dem ba 3000 waaw métti na trop te dugg kaso fa yomb ko waa normalement juge yi avant ñu leen dugal ci cabine yi waroon nañ def benn formation yoo xam ne dinañ def kaso 6 mois doo leen yóbbu si lii billaahi lu ñuy mën naa dépôt dafa yomb trop yaa def défaut da ngay ñëw toog xaar daa fait le viol mooy loolu dafa bëri dañ ko criminaliser quoi du yomb a gérer boo ñëwee da ngay daaj lépp certificat médical bi la quoi dafa yomb ñu koy gérer. certificat médical. loolu war waaw certificat médical la gars yi côté ñëw gars yi jàpp defee rek certificat médical wanewul yow yaa def de kii lan lañ ko wane ba léegi waxul yaa def certificat médical moo tax ñu lay daaj foofu te loolu mooy loolu gars yi dañ koy coaché noonu la demee. certificat médical. billaahi waaw affaire yi moom jaaxaloon na affaire yi yëm na ma trop billaahi yëm na ma trop affaire yi jaaxal na xam rek pexe yi noonu quoi fi moom baax lay rey seen mbokk lay jógee di gars yi di wax
noonu la demee. te yooyu mosoo koo dund. mosuma ko dund mosuma xalaat loolu toog di xalaat kaso nii du ma tux du ma sàcc defuma loo xam ne wala maa mën a dugal kaso quoi waaw jàng wàcc fubal laa xam mais natt la woon quoi lu waroon am la naaj ba may libéré waaw présidentiel garde yi am naa fa ay waay woo nañ ma waxtaan ak man ni ma may xam nga saabu kaso yooyu boo fa génnee pour nga ñaatu day yomb yéen nañ ma waaye may jox fooy libérable baa ma dem mu lay bàyyi déedéet du la wax loolu da nga dem greffe ama nga fay bàyyi sa numéro greffe boo ko duggee fay bàyyi sa numéro nga génn gaa yi fooy de sac quoi nga dem greffe nga joxe benn numéro ñu enregistré ko nga dem gaa yi fooy de sa sac bàyyi la jox fooy libérable nga dem noonu la njëb bi noonu la quoi procureur taxaw na justice taxaw na avocat yi yëpp plaignant bi tamit ñëwoon na mais ñoom ba ñu demee ba si biir ñoo xam ne ñu may toppee amul quoi acquitté ma baa ma dem sama rakk bi waaw ba léegi gisatoo moom bokkuñ fi ñu nekk quoi saa yi nii waaw moom mi ngi si meeram nice waaw affaire la famille rek xam nga rek affaire la wujj ak yooyu noonu waaw mooy indi lu nekk de lu billaahi affaire la wujj yooyu mooy indi lu nekk waaw ñu problème famille la quoi waaw nice jarul may sori quoi. dégg nga li mu wax affaire de famille la kon jarul ñuy àgg ci yenn détails yi kon boo déggee dafa mel ni ay wujje la diggante yaayam ak yaayu xale bu jigéen bi mais ak lu mu doy waar ak lu wujje am su fekkente ni violewul taqewul laalewul waruñu koo jiñ viol xale la c'est un jeune nekk ci liggéeyam nekk ci am njàngam fi toll ni njàngam yàqu na ak yeneen gars yi dama leen di bàyyi ngeen indi ci commentaire yi seen xalaat ci mbir mi foog naa digim ni ma ko déggee yéen itam noonu ngeen ko déggee donc ñu jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel képp ku teewlu itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sëriñ Abdou Salam Sarr borom cant gi le 28 waaw nee na ma sax de man de nee nañ ma sax yow ni ngay publicité cantu suñu Abdou Salam Sarr gi waxee woo ko sa icône yi sargal bi le 24 ma leen le 24 décembre moom damay sargal les icônes waaye suñu Abdou day cant moom itam le 28 ñeenti fan ci dox ay sama waa ji man ak yow ma jël 24 nga jël 28 may sargal ñu jëf ba ca dëkk ba di Gosaas ñu jëf ba ñu leen jërë ngeen jëf macha allah kontaan nañ ci yéen ma di leen sargal yow ngay sant may sargal ngay sant ci sëñ Abdou ñu nuyu nag bu baax a baax Seydou Baax di nuyu bu baax a baax Maysa Si di nuyu bu baax a baax Dame Kounta di nuyu waa France Isar café gi da ngay si mu leexu maa ngi lay biggee Michel Tine maa ngi biggee Ami Jabaay di biggee bu baax a baax Bisou Ndiaye di biggee Anapuy di nuyu bu baax a baax Mamari Faye Ndongolo sama xarit maa ngi koy biggee Lamine Touré di biggee Mor Seck di biggee Fatoumata Binti Diallo Babacar Mbaye di biggee Baye Modou Yadd di biggee Issa Dangoura sama xarit El Hadj Ba maa ngi biggee Binte Sarr sama xarit Keba Dia nit sam ku baax la Mamadou Sow Diaw sama nit la El Hadj Ngom Tidiane Ba sama xarit la Amat Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ndoumbé Tine di biggee bu baax a baax Mor Seck di biggee ma biggee Guèye Lahat Diop maa ngi biggee Saliou Span Layine Dramé Layine Seck Talla Diop maa ngi biggee bu baax a baax Oumar Diallo patriote bu mag bi maa ngi koy nuyu Cheikh Wade nuyu naa ñëpp bàyyiwuma kenn jox ñëpp seen wàcc waaye di leen jox dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf seen mbokk seen xarit Fall Damel di nuyu waa Pirom Ndere Jaxate di nuyu waa Gosaas bàyyiwuma kenn tawfeex jàmm yàlla ko yàlla def ci réew mi jërë ngeen jëf